dem directement Assane ca Cambérène daal gis nañ fa la fa xew mu nekk lu doy waar loo xam ne démb man foogoon naa sax ay mbir yu yàgg la biñ gëstoo nag fekk lu bees la ci nag damay sukkandiku ci li nga xam ne mooy ab lettre bu ñu gis ñu ni police ñoo ko def xam naa moo dana ko illustrer ñu ni daal dañoo defoon descente foofu ginnaaw ba nga xam ne ay nit gis na leen ni pëccët daw ca loola ndeke ci géej gi lañ dugg après nag lañ retrouver ni daal ñoo ñii gis nañ leen ca géej gi ñàkk seen bakkan ci la juróo nag ay xeexoo yu amoon daal démb ca Cambérène bu dee am nga ci yeneen élément nga indi ko waaw am na solo sony bu suñu mbokk policiers yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal ndax yaakaar naa ni su réew mu baaxee ñoom la bu réew mi jagee ñoom la bu fekkee kenn sëñ te def lu la neex ñoom la guddi gi man daanaka li may mbëkkanteeg ñoom bari na lool si mbedd yi suuf yeeg tëli bi yeeg fu ne laay mbëkkanteeg ñoom ñuy xool sécurité Sénégal ak nit ñi lambar lambari lan la ñuy lambar lambari muy lu am solo ñu ngi leen si encouragé bu baax di waxaat gouvernement bi mu gën leen a jàppale ndax bu leen gënee jàppale rek ñoom policiers yi incha allah rabbi réew mi dina tegu si yoon mais fan yi nag tuuma yu mel ne yii da leen a topp lool yaakaar naa ne semaine bii rek daanaka ñetti tuuma yu tel nii am na ci ñoom police ndax boo dee xool fii nga xamante ni mooy sunu mbokk yee ñoom Fallou Gueye ak it ñoom Lika Seck seen mbokk moom wax naa ndayaa sax yaakaar naa mu dem fa mooy ki ñu rayoon bañ jël ko denc ko autopsie ba génn naa gi sa topp ñu ni moom dañ ko ramassoon rek mu dem ba dee ci seeni loxo ndax buñ ko yóbboo xaw ma hôpital mu dee mu topp leen ñu ni procureur wax na ñu kii ko am na ku ñu wax ni dee na ci région bi démb ñaar la ñu ni dee nañ te li ko sabab lépp leeg nee nañu ñoom seen jëflante ak ñoom kon nag jot nañu xoolaat bu baax naka lañ mën a jëflanteeg doomu aadama yi waaw ndax ni doomu aadama tey jii son bu mën nga koo jàpp sax am wax yoo koy wax sax mu rey ko mu rey ko mën nga koo tiital mu rey ko mën nga koo pes mu rey ko mën nga koo wéq mu dee maam li rey doomu aadama moo gën a neex a rey si àddina wéq rek mën nga koo def nit si dënn wéq wala nga dóor ko ku taj si dënn bi naaw gi aju mu dee te jubluwoo si woon rey wala nga bitti loxo ko nii rek mu dee kon lu rey nit dafa yomb mooy bu kenn dóor kenn waaw mais léegi tamit mais comme ñëw ci xibaar bi dina ci am solo si laa jëm si da ngay yaatal waaw dama yaatal ndax dóor damay wax ni damaa bëgg ñu moytandiku di dóor nit kenn du ko dóor dañ laa wax jàpp nit boo jàppee mënoo teel yóbbu même bu yoree ngànnaay sax bëgg a xeexe yow war nga ko mën a maîtriser ba jàpp ko te sa loxo du ko laal nga mënoo te yóbbu boo demee nga jébbal ki nga xamante ni ma nga toog di la xaar génn si kon nañu moytandiku dóor seen kim lay kartan d'accord xibaar bii nag nee nañu dafa am ñoo xamante ni dañ doon agressé nit ab policier ah non day am ku ñu doon agressé ab policier yem sax non ab policier lañu agressé non dañ doon agressé non xibaar bi laa la wax dafa am ñu doon agressé policier ba ñëw di dimbali waaw après ñu jam policier ba ñu jam ko ci loos bañ ko jamee si loos nag moom si la am problème mais baayam jël na ko yóbbu ko hôpital ñu koy faj ba may ko kii pour mu faju am na certificat yi sa topp non policier bi après dafa dem police parcelle ci guddi gi la dem police parcelle waaye ci li ma gis ci note bi laa la li ñu wax ci note bi mais man waaw li ñu wax si note bi mais moom après dañu dem hôpital faju ji waaw ba sa ëllëg sa waaw ba tey mën na ne li ñu wax mën na ne ba sa ëllëg sa ñoom sa lañ leen signalé ñu daal dem def fa descente bi ñu fa defee descente nag booy gis leen daal di daw dugg si géej gi nee nañu policiers yi nekk fa wër leen fa ba 2 heures gisuñu leen ñu dem ñibbi nee nañu am na ñu ñëwoon foofa ñu ñëwoon foofa di déclarer ni dañoo gis seen doom bu réer ñu génne photo bi wan ko policier bi woo ki njamoon ni ko xoolal photo bii ndax mooy ñi la doon agressé wala mu xool ni du ma ko confirmer waaye nag nuru na ma ko yaay ñuy wër mu ne du ma confirmer mais kii nuru na ko may agressé woon ndax guddi la woon léegi nag nee nañu ginnaaw bi la ñu yëg ni am na ñu dee si tefes gi léegi nag le quotidien moom nee na police moo ni ca tefesu BCEAO waaw nee na le quotidien nee na police ñoo ni ñoon de suñu yoon nekku si dee gi waaw parce que police bi dañoo leeral ni ñoom mënuñoo confirmer ni ñu daw dugg ci géej gi ñoo dee ndax ñoom ñooy néew yi ñi gis nee na ñoom loolu waaye nag fekkee ñaari nit ñoo daaw dugg si géej gi ñaari nit ñi wër nga leen ba 2 heures génnuñu géej gi dem nga dégg nga ni ñu ni ñaari nit génn nañ si géej gi dee mënut a sori ñaari nit yooyu léegi nag police it ni mu waroon a def foofu bu fekkee ni tey jii gis nañu ku daw dugg si géej gi police da ngaa war a woo sappoor ndax dafa am ñoo xam ne spécial ñoo yor nekk si géej gi. waaw mais diggante 1 heure ak 2 heures def naa su ma juumul de. waaw 1 heure. du matin ba 2 heures. waaw la wër géeg réer gi. waaw 1 heure dañu fa def descente. waaw ba 2 heures. waaw mais dama ne bu fekkee ne am na ñu dugg si géej gi même bu sa yoon nekkut sax
yow police wootee sapeur waaw maanaam ñu ñëw secourir leen woo sapeur neen am nañu dugg si géej gi sapeur bu ñëwee dañuy dugg si géej gi effectivement am na ñoo xamante ni dañoo mën ndox dañuy dugg dem wër booy yi génne leen effectivement mais nag booy yi bu ñu tiitee dugg si géej gi yow nga taxaw si tefes gi di leen xaar fii ak duñ génn waaw fii ak ñi ngi lay séen du ñu génn te mënuñu ndox mën nañoo dee kon yu mel noonu dañoo war a woo sapeur ñëw ñoom ñu dem seen yoon sapeur jéem a woo booy seppi leen ndax booy yi dañoo dugg si biir ndox mi en tout cas daal loolu lépp son bi li ko waral rek mooy ñu nekk si ak njub lañ war a def ñun ñëpp ñoom it ñu jàppale ñu nañu bàyyi agression bi booy agression bi nag li ko fi mën a jële mooy ministre de l'intérieur ministre de la justice le premier ministre Ousmane Sonko sama vidéo bi da nga ko dégg président Bassirou Diomaye Faye toog leen ngeen waxtaan ñu dem ensemble si El Hadji Malick Ndiaye ñu wate ab loi boo xamante ni képp kuñ jàppati ngay agressé dinañ la piqûre 10 ans dutoo mën a agressé ngir dund kay maanaam nañ la yàq rek dañ lay piqûre 10 ans bàyyi la dutoo mën a agressé sa cër dutu mën dara sëy sax dutoo ko mën kuddu sax dootoo ko attan kuddu sax da ngay lox da ngay tibb di lekk di lox dana dugg waaye du njariñ du bari say sàq mi say ŋaam day metti bu fekkee da ngaa rey nit noonu lépp loo def sàcc ñu piqûre la il faut que ñuy piqûre boo xamante ni son yi waaye jël leen di leen mankaan ci kaso bi di leen dundal ñuy gën a entraîner ceene boo leen génnee dañuy agressé waat agression bi il faut que ñu leen di piqûre boo xamante ni fii fukki at yu doo mën a agressé nit waaw fii fukki at du doo mën a agressé nit loolu daal maa ngi si ñaan gouvernement bi nañ si taxaw piqûre boobu daa war a am si ñiy agressé di sonal nit ñi d'accord jërëjëf Alaaji Assane Mesere Amin